Amy Mbaye li dal Ibou Papa Acha dafa mel ni moo ko arrivé ba mu bëgg a jël yoonu boppam Paco mu mel ni oustaz bi li mu wax daf ko arrangé wul moom tamit ba bëgg a abandonné lii lañ leen indi tey seen chronique du jour salaamaaleykum mbokki internet yi dalee na jàmm ci Buzz Sen Média mu mel ni Amy Mbaye cofeel gi Papa Acha am ci moom tamit daf koo bàyyi xel parce que gis ngeen buñ doon wax ak ki nga xam ne moo di Basine nan ko maa gis bii coof commencé di ko admirer mais Basine faru ko ci daf ko ne waxal astaghfirullah ba gis ngeen sax benn moment buy wax ak ma xujja grand la ko wax bëgg koo wan ne comme ni ma la waxoon rek man lambu ma su ma jógee si yow rek dellu ci yeneen loxo kan Amy Mbaye yoon woowu la jël ndaxte dafa am coppati ki nga xam ne moo di Papa Acha te Papa Acha tamit même chose moo ko dal te moom tamit xam ngeen ne joli cœur la pour moom war na see mën a jot mais est-ce que ñaar ñooñu tamit dinañ gisantewaat ba nga xam ne seen relation war naa mën a nekk wala fa ñu gisantewaatee duñ ko foogee su dee jàpp ngeen ne nag loolu lay demee ngeen def fii bu dee jàpp ngeen ne aussi seen relation dina mën a nekk maanaam dañ commencé nekk ndax Amy Mbaye moom fi mu toll nii dara safu ko ngeen def ni non ñu ñëw ci nga xam ne moo di Paco mu mel ni Paco oustaz bi li mu ko wax daf ko arrangé wul parce que nee na ko fekk papaay xale bi mayu la ko yow doo mën a am jabar te Paco moo xam ne ne bu desee ci papaay Acha rek moom du am jabar est-ce que tamit loolu moo tax mu décidé bàyyi ki nga xam ne moo di Acha mu dem yoonu boppam parce que xam ne ne daf koy sonal te fekk Acha mi ngi nekk ak moom tamit aussi du mën a am li mu bëgg te Acha moom parewul aussi pour bàyyi jaral na ko sax xaru te Paco aussi bëggul Acha xaru te bëggul tamit mu tàqale ko ak ki nga xam ne moo di ay parents am te Acha moom tamit xoolu ci loolu fekkente ne jàpp ngeen ne Acha moom dina nangu ngeen def wii bu dee jàpp ngeen du nangu ngeen def noonu wala bu ko Paco bàyyee ci saa si rek dafay suicider wu parce que gis ngeen démb réaction am démb nu mu méttee mbokk internet li la leen tey seen chronique du jour wooy leen di abonné tey partagé ci yeneen vidéo ñu xaar aussi cœur brisé mu di am ay vidéo yoo xam ne dina neex aussi dina ànd ak ay émission parce que gis ngeen cœur brisé moom tamit nu mu commencé merci beaucoup